jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Xaadimu Rasuul yaa jumlatan xat sallasoo bi dalaalihim man lam yakun lahu waladun aw waalidu axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilah wa innani la mujaahidu wa zannantumoo anna al madaafi'a indana wal kullu minkum zoo qillan wa yuxaasidu fa maqaalukum inni ujaahidu saadiqun inni li wajhillahi jalla ujaahidu inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahid mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mbokki réew mi boo gisee sunu rassemblement tey jii ginnaaw bi nu jooxee jullik aljuma ji ba noppi xam ni am na lu nu naqari ndax dañoo laal sunu pas-pas jëmm ji nga xam ni ku ko taggul liggéeyaloo ko gëmoo ko maandu ci moom moo la war mais tooñ baaxul te lii alerte la c'est une alerte à l'endroit de Omar Diagne un soi-disant professeur nous savons parfaitement qu'il n'est pas professeur parce que un professeur ne tiendrait jamais ses propos blasphématoires à l'endroit du mouridisme et en particulier de Serigne Touba Khadim Rassoul qui a sauvé l'homme noir, qui a sauvé l'Afrique. Donc si nous ne voulons pas un respect à Serigne Touba, nous devons laisser Serigne Touba à côté et le mouridisme sans nous attaquer. Nous n'allons plus accepter ces propos blasphématoires à l'endroit du mouridisme. Ça c'est une alerte à l'endroit de Moussé Diagne. Je ne vais pas nommer son nom, mais c'est une alerte. Le Sénégal c'est un pays de droit. Donc nous alertons le président de la République parce que le pays appartient à tout le monde. Et nous sommes fatigués de recevoir chaque jour, il y a un bon temps, nous ne cessons de recevoir des propos acerbes, des propos blasphématoires à l'endroit du mouridisme. Et nous en avons assez. Maintenant c'est fini. C'est une alerte, mais la prochaine fois nous ne ferons plus d'alerte. Nous allons directement descendre sur lui pour lui montrer que nous sommes prêts à nous sacrifier pour la cause de Khadim Rassoul. Parce que c'est Serigne Touba qui nous a libérés. Lii dañ koy leeral moom ni bu ëllëgee du ñu taxawate di wax ak moom dara dañuy wàcc ci kawam xamal ko ni dëkk bi dëkk droit la waaye wax nañoo président de la république ci mu artu ñi nga xam ne ñu ngi jug di jéem a nasaxal ak di ñaawal liggéeyu Serigne Touba. Serigne Touba ku ko gëmoo aw yoonam maandul ci moom da xam ne ñu la mag ñoo ko gëm ñu la dàq jàng ñoo ko gëm ñu la ëpp xam-xam ñoo ko gëm ñu la gën juddu ñoo ko gëm ñoo xam ni pare nañ pour joxe seen bakkan ngir Serigne Touba ñun Serigne beenu gën a lépp àdduna ak li ci biiram boo ko tegoon suñu loxo ñu wan ko ginnaaw bu fekkee dañuy ñàkk Serigne Touba kon nag na xam ni ci pas-pas lay dugg te loolu garaaw la te moom li muy wax dara da cee saxul da ngay xam ni il n'est pas un professeur qui parle mën ta wax erreur yu rëy yi mu wax yu nu rëyee ak yu nu ñaawee amul benn cëslaay ci li muy wax parce que bu fekkee dafa wax nii Serigne Touba da doon collaborer ak nasaraan bi mais kon lan moo tax Serigne Touba génn ci dëkkam ku collaborer ak tubaab bi da ngay toog sa dëkk ñu lay neexal nga leen di doxal ay mission toog sa biir dëkk mais Serigne Touba rek la ñu génne Serigne Ahmadou Diaw Pakha dafa wax ni fa zaakal lazi qad jaa wa diinu mayitun fa ahyaa u saxsan fil amaakini maasiya Serigne Touba moo génn te bi muy génn fekk na ñu rey l'islam jàpp ko otage kenn yënguwul Serigne Touba rek moo bañoon Serigne Touba rek a taxaw ca bureau ba ca Ndar yëkkati islam toroxal kéefër ak bokkaale yàlla ba tey ñu ngi koy fàttaliku loolu mënuñoo bokk ñun ñëpp nekk ay dof xam nañu histoire bu baax a baax moom na tey ñun ñoo ko dàq jàng mën nañ ko jàngal tubaab mën nañ ko jàngal leneen na tey xamul dara parce que li mu wax dafa nekk ay erreur yu rëy waaw Serigne Touba bu fekkoon day collaborer ak tubaab ndax dina taxaw ci bureau gouverneur julli fa julli goo xam ne tey ñu ngi koy fàttaliku ci àdduna bépp di ko màggal te muy sunna mu tax fa ci biir bureau gouverneur Serigne Touba bu fekkoon day collaborer ak ay tubaab xaside gii ma doore mu yaa jumlatan xat sallasoo ñoom tubaab bi lay waxal yéen les gens de la Trinité yéen ñi associé yàlla di wax ni ñett la yéen laay waxal àgg na ci biir xaside gi ni leen yéen seen góor ñi amuñu fulla duñu sax xarafal waaw koo xam ne ragal nga tubaab di négocier ak ñoom ndax di nga xas ay tubaab te à l'époque ñoom ñu amoon fi benn bureau politique ñoom tubaab yi amoon fi benn bureau consultatif boo xam ni ay affaires religieuses yëpp dañ ciy chargé wu amoon ay traducteurs yoo xam ne dañuy traduire langue yëpp dégg arab di leen jox information yi Sëñ Touba amoon fii noonu bu fekkoon tey dafa xas tubaab bi mën dara ci moom kon def na ci moom dara nañ ñu bàyyi ak Sëñ Touba moom la ñu gëm moom li ko weddi mooy y a un commandant de cercle
du nom de Antoine Marc Lasselve kooku na dem ci archive mu xool ko commandant de cercle bu Diourbel de 1913 à 1915 2 ans la nekk ak sëñ Touba daana bett sëñ Touba ci biir guddi ak bëccëg mais li tax ma koy def mooy damay saytu bi mag ñi dee kaas sëñ bi dañuy bàyyi leen ko dafa bëgg a xool ndax sama biti ni ma sete sama biir sete na ni bàyyi leen ko mu xool waaye sëñ Moussa Ka dafa waxoon ni deful xejj buy jël zaayiram sànge baatinam xañul nit mbirum biiram xañul nit mbirum kawam mbirum zaayir ak baatinam ma dara yàqu ko tubaab boobu bi mu demee ba def 2 ans ci sëñ Touba moo bind article mu ngi ci archive na fa dellu nullarcule na dem mu jàngi loolu li tubaab bi wax moom mënta gën a xam tubaab bi ñëwoon di diriger njaareem lim bind jëme ci sëñ Touba te la mu wax ci sëñ Touba dafa wax ni ce Cheikh Ahmadou Bamba détient certes une puissance innée dont la raison ne parvient pas à expliquer la source et saisir la sympathie mu ni la soumission des hommes envers lui est extraordinaire et leur amour pour lui les rend inconditionnels. Il semble qu'ils détiennent un secret divin et une lumière prophétique semblable à ce que nous lisons dans l'histoire des prophètes et de leur peuple, les plus injustes des hommes. Kon ci la bokk moom les plus injustes des hommes Omar Diagne ci nga bokk les plus injustes des hommes et les plus ignorants des réalités humaines sont ceux qui avaient porté contre lui de fausses accusations comme Omar Diagne. Les plus injustes des hommes et les plus ignorants des réalités humaines sont ceux qui avaient porté contre lui de fausses accusations comme l'a fait Omar Diagne. ñooñu ñoo gën a réere sëñ Touba mu ni sa Cheikh de Ndiarème se distingue par une pureté de cœur, par une bonté, par une grandeur d'âme, par un amour du bien aussi bien pour l'ami que pour l'ennemi, qualités pour lesquelles ses prédécesseurs l'auraient envié, quelque grand que fût leur prestige, leur piété et leur sainteté. Mu ni je sais que les saints et les prophètes qui ont mené une guerre sainte l'ont faite sans disposer de la moitié de la force dont dispose ce Cheikh de Ndiarème que j'ai rencontré au cours de ma vie. Dégg naa ko mu ni ci collaboration bi Sëñ Tuubaa def ak ñoom day dem dinaa ànd ak ñoom café Touba. Kii moo waxoon loolu kii muy wax Antoine Marc Lasselve mais demewul noonu dafa falsifier histoire te li Omar Diagne def c'est très grave ndax l'histoire reste. Nous avons des générations futures qui vont apprendre l'histoire du Sénégal. L'histoire reste. Donc nous n'accepterons plus qu'on tienne des propos qui sont faux à l'endroit de Serigne Touba. Moom il a falsifié l'histoire parce que kii muy wax di Antoine Marc Lasselve li mu wax mooy Serigne Touba ñun ñoo dem ci moom doon sàkku am ak moom benn jataay donte benn jour la mu accordé ñu naan ci suñu naan café nee na bi ma koy defar mu laaj ma suukaru tël si moom lay jëfandikoo lii la ko bind ci at da dellu ci archive né 1894 qu'il aille vérifier dans les archives comme c'est un archiviste donc je le conseille d'aller vérifier dans les archives. Sadi Carnot, le président de la France de 1887 à 1894 moo njëkk yónni ndaw pour xeex mbiru Sëñ Touba fii ci Afrique yebal fi gouverneur bu ñuy wax Clément Thomas mais fan la mujjee moom Sadi Carnot en 1894 ñu doon def benn exposition à Lyon mu demoon ci en tant que le président de la République ñu daal ko fay fekk jam ko paaka empoignardé ko il a été empoignardé par un anarchiste italien du nom de Sant'Esario Geronimo. Fan la ñu mujjee fan la Louis Moutet mujjee fan la ñu mujjee fan la Félix Faure mujjee fan la Teeñ Tanooru Goj mujjee kon ñoom ñëpp mujj torox fan la Maam Abdoulou mujjee fan la Duuduma Mbay mujjee kon moom na def attention Serigne Touba du moroomam du moroomu maamam du moroomu baayam mbir soo ko gëmul da nga ciy maandu lii nag ce n'est qu'une alerte la prochaine fois duñu tenir un point de presse dañuy dem song ko fu mu nekk parce que lu mu ko jaral ba muy saboote jaral nañ ko loolu lañ gëmee Sëñ Touba kon nag nañ ko wax président de la République mu dégg ko dëkk bi day un pays de droit moo tax ñu def nii lii di premier pas bi la prochaine fois nous n'allons plus accepter ces propos tenus à l'endroit du mouridisme su beneen yoonee dañuy dal ci kawam jërëjëf Sëñ Touba jërëjëf Sëñ Touba. waaye di mbokk yi di jiitu li ñu wax doyoon na sëkk ndax seen pas-pas fu mu yéegee bañ tax ñu waxee ni ñu waxee loola itam lu am solo loo xam ne lu jar a jël ay mesures la ci jëf Omar Diagne nag moom dafa tuuti ci régler solution musulman yi wax ma Sénégal ndax buñ delloo ci diine rek juyoo gi am ci julleendoo gi yàgg na ci jamono yonent bi alayhi salaam ndax am na ab saxaabi boo xamante ni ku ñuy wax Kurayb bi mu demee Saam
te julliwul waa Makka waa Madina julli te ñoom julliwul kon juyee ko foofu la njëkk commencé waaye ñun suñuy problème bati bopp ci julli ci lislaam bi dañ koy balluloo ci li nga xam ne ci moom la ñu Seexul Xadim jar tënk ñu ci te mooy diine joo xamante ni dara sëkku ci dara raxu di wax nag yéen a ngi tudd président de la république bu fekkee kenn offensé na ko ci population bi. article 80. ci article 80 dafa wax ne dañ koy interpellé woo ko. président de la république Omar Diagne yëmul ci sëñ Mountakha yëmul ci Serigne Touba waaye da cee boole président de la république parce que dafa wax ni président de la république ab yéefar la ku koy tas ku ko ànd ak moom ab yéefar nga. te ñu gis ni mu ñëw Touba di am ñu mu fay dafa ko wax ci cadre liggéey Serigne Touba lu sori politique kon sëñ Mountakha seytaane sax ñëbu ko Iblis ñemewu ko. ndax sëñ Mbacke Bousso dafa mas a seede ci benn sër Serigne Touba lu am solo dañu Serigne Touba day Iblis ñemewu ko Iblis man mii Iblis ñemewu ma waaye Abdou Aziz Mbacke mii de mu suñ baara am naa ci moom yaakaar ndax damaa ñeme kon ku xam sëñ Mountakha xam taxawaayam li nga xam ne mi ngi koy def ci diina ji di ko taxaw askanu Sénégal war ngaa mën a yëkkati rusa yëkkati ay kaddu yoo xamante ni da koy offensé di ko jëmee ci moom boo rusu sëñ Touba nag rusa sëñ Mountakha duñu rus ci dara lii nag doon na loo xamante ni nii comme ni ko Abdoulaye Diop Bichri waxee lii maa jàpp ne tey lañ koy dakkal conférence de presse bu jëm ci wàllu ko offense Serigne Touba tey la war a dakk tey la war a dakk ñu réagir tey lay jeex su fekkee nag état wala gendarmerie wala police wala droit dafa bàyyi ba nit wax Serigne Touba lu yëkkat suñuy xol ñuy réagir mu soog a jóg loolu tamit yaakaar naa ni war nañ koo saafara yoon war na am taxawee noo xamante ni nii képp koo xam ne offensé te nga dara ci diina ji rawatina ñi nga xam ne ñoo taxawal diina ji ci Serigne Touba ci yoon wi ñu xool bala suñuy réaction di jóg ñu def lu ëpp yow war nañ laa jël si wax ak yow loolu mooy yoon fekkee ne sàmmalu ñu yoon woowu nag ñun dañu ko sàmmal suñu bopp loolu nag duñ ci déglu ma sàmba duñ ci ma dem ba suñu Mountakha mën na koo baal Cheikh Bass Abdou Khadir mën na koo baal keneen mën na ko baal waaye ñun duñ ko baal ndax dafa avancé ñëpp la avancé ndax ñun suñu maam ànd na Serigne Touba di liggéey ci diina ji ñun la njëkk a avancé parce que bu ne Serigne Touba tubaab bi ma ko jox ordre pour mu julli pour mu woor mbaa mu dog te sëñ Mbacke Bousso liggéey ci liggéey boo xamante li ci askan yëpp di sukkandiku fii ci Sénégal ci wàllu jàpp ak julli ak woor kon ñun la njëkk a avancé kon ñun duñ ko baal tey duñ ko baal ëllëg lii nag na fi yam tey li des nag mooy ñu xool nañu demee këram li jënd ji fii loolu moo des loolu lay foofu lay tëjee sëñ Khadim Ndiaye bismillah Khadim Ndiaye lutteur ñëpp xam ko ñu tuddee ko sëñ Touba tooñ nañ sa turandoo loo ciy wax. waaw jërëjëf man bu sama sang yi waxee sax Mbacke Balaye sax waratuma jël kaddu man dañ maa war a wax rek may appliqué dañ ma waroon wax këram fan la ne rek ma appliqué ak samay ñooñ ndax Serigne Touba du moromu kenn ndax lii kenn sañul taxaw Makka di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara kon ñun murit ñoo war a am fulay bopp bu dee intellectuel am nañ ko sëñ Khadim a ngi nii intellectuel au niveau docteur mi ngi nii taxaw di xale bu ndaw Mbacke Balaye si kon bu sagaru nit bu jóg mayetuñu barki Serigne Touba Mbacke billaahi Mbacke maa ngi leen koy ñaan mayetuñu benn mbindeef billaahi wallaahi tallaahi mayetuñu benn mbindeef muy jóg di wax dara ci Serigne Touba barki Serigne Fallou Mbacke di wax dara ci Serigne Touba billaahi jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba li ci war nag mooy bu ko jéggal man jéggalu ma ko ba koroog may sàngoo suuf barki Serigne Fallou Mbacke billaahi jéggalu ma ko te nag lii nag alerte la tey lay dakk tey lay njëkk tey lay mujj ci yoonu murit mayetuñ benn mbindeef muy jël dara ba ci mbàkke bi ci gën a ndaw ngay jël ab melantaan sax di ko sànni mayetuñ kooku billaahi wallaahi boo ko defee dinañ fekk sa kër yow Omar Diagne xam nga ma man xam naa sa kër fekk nañ la koro gaay yi fekk nañ la war fajire nga daw li ci des nag mbéjum kanam borom a koy fajal boppam mbéjum kanam borom a koy fajal boppam doy na nag barki Serigne Touba Mbacke doy na mayetuñ benn mbindeef mu yëkkati dara di ko wax ci yoonu Serigne Touba jërëjëf moo jëf yow de kàddu yu xudaam lan ngay tëjee jërëjëf Serigne Touba. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal tam Serigne Cheikh Jëmmu Fall mu yàgg fi loolu te wér tey nag ñu ngi fii ci Masalikul Jinaan gannaaw bi nu sante sunu kilifa yu baax yi fi taxaw ñu xam leen ñoom ñëpp ci taxawaay bi nga xam ne xeexal sëñ Touba ak taxaw yoonu diine ak l'islam rek lañ fi nekkee ñu ngi leen di sant di yëkkati nuyoo boobu ñi ngi ñëw nag ci turu Serigne Amsa mu Serigne Abdou Lahad Mbacké macha allah ku ne xam na ni moo jiite Xuddaamul Xadim waaye ñëw tam ci yoonu murid bi yëpp ndax Touba lañ jóge ànd nañ ak ñaar fukki nit ak benn yoo xam ne ku ci nekk jiite na kuréelu Xuddaamul Xadim lu toll ci fukki nit ak juróom dem ba léegi ñi ngi fi di sant Khadim Ndiaye di sant sëñ Fallou Fall Mbawar mi nga xam ne ñoo ànd jóge Touba ak mbooloo mi ñu àndal ak ñi nga xam ne dañoo pratiquer ñëpp te ñëw ta lii naqari leen mbir mi nag bi nga xamee ne ki am na ñi ngi sant sëñ Bass Abdou Khadir bu baax ndax
yëkkati na kàddoom wax ca lam ca war a wax ñu ngi ko ciy sant bu baax di ko gërëm ci turu xalifa général des mourides waaye nag dafa am loo xam ne murid yi sëñ Touba dong lañ gëm te sëñ Touba mi ñu gëm mooy mi julli woon ci géej gi kii di Omar Diagne nag bi mbir yi amee jokkoo na ma ku ñuy wax Mbaye Babacar Mbuub ci téléphone ni ko nag dégg naa ne da ngeen di xeex ak yelleef nag dana gënu cee wér xeexal ko Serigne Touba ni ko nag kooku ñuy wax Ngor Soosu Diagne li mu wax nee nañ la xaritam nga ci télé laa koy waxee jot naa la téléphone am waaye naa la audio am waaye naa la li mu wax dans quelques minutes après ci la ma moom Omar Diagne woo ni ma dégg naa li ngeen wax ma ne ko yow Omar Diagne Ngor Soosu Diagne nee naa la yow bàyyeeguñ la te ñi ngi ci sa kaw wax naa la ko ngay dégg téléphone jot nga ma téléphone wax naa la ko gannaaw boobu nag ci turu Xadaamul Xadim def nañ li ñu war a def ndax réew mi ñu nekk réewum droit la moo tax ñu porter plainte def nañ plainte jébbal nañ ko procureur de la République procureur yóbbu na plainte bi commissariat Jannatu woo nañ ma entendre nañ wax naa leen lu leer nee naa leen maytuñ kenn di wax ci yoonu murit wala ci Serigne Touba loo xam ni sëñ Mountakha joxewul ndigal wala sëñ Bass waxal ko boppam wala keneen koo xam jox nañ ko ndigal mu wax moo xam télé bu mu mën di doon moo xam presse bu mu mën di doon jox nañ ñu këyit boo xam tam signé nañ ko Serigne am instruction la waaw leer na te loolu ñu ngi ci léegi nag danañ bàyyi yoon def liggéeyam ci li nga xam li ci war li ci des nag mooy am na loo xam dees koy fajal suñu bopp ndax xam nañ ni réew mi problème religion lu bari état du ci dugg Serigne bi wax na ko léegi article 80 képp ku touché président de la République ñu teg la ci yoon ñun nag sunu article 80 mooy sunu bakkan ci Serigne bi fi nu gëm ci moom yow nag barki démb bi nga defee émission wal fajiri ñun jokkoo nañ ak ñi ñu war a jokkal xam nga ni attaqué nañ la fa foofu ba commissaire bi ñëw na fi ñaan ni nañ la bàyyi ndax bëgguñu yàq benn presse ndax ñun jóguñu pour def violence wala ñu yàq wala ñu toj wala ñu def neen mais yow lañ amanteel règlement de compte sëñ Touba duutoo ci wax lu baax duutoo ci wax lu rafet mayetuñ la nga wax ci te loolu nag li ko sëñ bi waxee mooy conférence de presse bi tey la doon ñun nag ñi ngi Dakar ñi béeguñ Touba ñi ngi déglu parce que procédure bu gaaw lay doon plainte bi ñu déposé lu gaaw lay doon wala ñu fajal ko suñu bopp waaw ñi ngi la piste tamit dañ koy wax mu leer parce que duñu la mayeti dara nga di ko wax ci sëñ bi ak keneen ku mu mën di doon fii nag ci Masaalikul Jinaan lañ la ko waxee sëriñ bi nag jox nañu ay ndigal yoo xam duñu ko wax waaye képp koo xam ni daal yaakaar nga sëñ Touba xamal ni tooñ nga ko te ñun danañ jàmmaarloo ak yow lii mooy li nga xam ne laa ciy wax ne ko ñëpp bàyyi xel sëñ Touba koo xam ni yow jot naa la nga ne nga wax ci salaam ni sëñ Touba nekkul ci sa xol ndax ku sëñ Touba nekkul ci sa xol nga wax ko fépp dégg ko waaye mën nga ñoo bàyyi ak sëñ Touba mi nga xam ne moom lañ gëm da nga bañ cee wax dëgg yàlla gëmoo ko sa yoon newu ci ñun gëm nañ ko wóolu nañ ko te moom lañ jox suñu deret ak suñu lépp nga wax loolu li ci des nag du ma ci sori mooy sama maam neewoon na ma sëñ Touba mas na leen wax ci njaareem ci affaire weer sama maam àndoon ak sëñ Touba ci yéen Jolof maam Ousmane Sam Bombali ba ci sëñ Mourou Moussa ba ci sëñ Mbacke Madina mii ci la bàyyi liggéey nee na sëñ Touba mas na leen am na nit mas naa ñëw ci moom ni ko weer wi feeñ na sëñ bi ni ko mu ne ko weer wi feeñ na sëriñ bi ni ko demal nga sëlmu ji saytaane nga gis man weer wi du ñëw te tàggu te nuyuwuma du fi jógee te tàgguwuma kon kooku du keneen ku ñu tudd sëñ Touba nag li nga ko wax yow da nga ko regretté ñi ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakatuh